mbokk yi ñu sant yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ni moo ñu bind def ñu ay doomi aadama ba pare bind ñu boole ñu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ci ñi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jaamu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ku ne xam na ni weer bi ñu nekk dayoom ci yàlla ak dayoom ci doomi aadama yi naka la toll weer bi fi mu toll nii ñëpp xam nañ ni ci weeru koor lañ ne aalam bi yëpp na nit jinne rab garab yi ñëpp nañ ni ñu ngi ci shahru Ramadan weer bu màgg la weer bu barkeel weer boo xamante ni nii yàlla subhanahu wa taala bi mu fas yéenee yónnee leetar jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee ci Jibril alayhi salaam ci weer bii la ko wàcce woon loolu rek doy na teg danga weer ñu wàcce ci alquran mu nekk weer boo xam ni ci la Badr nekkoon loolu ñuy wax xare Badar ci weer bii lañ ko wàcce mu nekk weer boo xam ni weer la boo xamante ne nii ñu ni ci la laylatul qadr ne baatu ulama loolu lañ wax ñu ni laylatul qadr mu ngi ci biir weeru koor ay xadis ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nekk ci fan yi mujj ci weeru koor am na yeneen borom xam-xam yu wax génne ko ñu ni weer bi yëpp la ak yeneen borom xam-xam yoo xam ni ku mel ni imam Cheikh Ahmad Bamba moom ci Badar bi la ko jàpp ci fan ak juróom-ñaar am ñu wax ni at mi yëpp la laylatul qadr day dox di wër ala kulli xaal yal na yàlla na mu lépp moo ci mos lépp mu ngi ci biir weer bi nekk weer boo xam ne nag weeru tarbiya la maanaam weer la boo xam ni li ñuy wax workshop su la ñëpp nekk fi mu toll nii train sa lépp loo xam ni daf la daganoon sax dañ la wax ne la nga stop ci bu fajar xaree ba nga tëdd ci jot ndax sa bakkan sa yaram sa lépp mën a sell comme ni ma ko waxee woon ci ba bële passé ni fi mu toll nii jullit yëpp ay malaayika rek ndax li ñu aaye malaayika yi ñu nekk ko aaye li nga xam ne malaayika mënu ko fi mu toll nii ci loolu lañ ne mooy jaamu yàlla rek leneen ko jaamu yàlla rek muy weer boo xam ni dafa am ay ngëneel yu bari yu ci ne bokk na ca dimbalante te yàlla tax dimbalante yàlla daf koo wax ci alquran ñu ne ñuy dimbalante ci lu baax te ba ne dimbalante ci lu bon mbokk yi weer bi yàlla mu ni soo defee benn bu baax moom yàlla daf lay fay fukk yu baax bu fekkee ci weer bi la soo defee benn bu baax li la yàlla di fay yàlla rek moo ko xam kon nañ leen dimbalante ñi am nañ dimbale ñi amut ñi am nañ dimbale ñi amut ñi am nañ dimbale ñi amut ndax seen xàq la ci ki nga xamante ni jullit la nga am nga dimbale ki amut te nekk jullit ki nekkul jullit da nga xam ni yàlla daf ko def mu nekk miskin da nga ko war a dimbale loolu xàqam la kon bokk na ci weer bi nañuy joxante xaq ñi nga xam ne moo dox suñu diggante ndax ëllëg yàlla daf ñu koy laaj moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ni dogal nga koo xamante ni dafa ooroon yàlla dina la fay sa oor bi nga oor ba pare fayaat la li nga dogal kële
te yoonu kële nga xam ni ooroon na du wàññeeku dara kon loolu rek doy na ci nga dogal nga waxuñu li ci gën a tuuti mooy nga jël benn tànn waaye fexe ba nga jox nit ki loo xam ne dina ci lekk bu biiram fees loolu moo ci ëpp solo sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ni képp koo xam ni dogal nga koo xam ni dafa oor dinañ la jéggal sa bàkkaar yi ba mu set wicc tiyaaba bi ngay am dafay mel ni koo xamante ni nii sax dafa waroon a dem safara ñu génne ko safara dugal ko àjjana tiyaaba boobu ngay am loolu dafa bokk ci buntu bi mbalaan mu ni képp koo xamante ni nii nandal nga ku oor yàlla dina la nandal ci xawlu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ko yàlla defal moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ci dayow nit ki oor mu ni képp koo xam ne yaa ngi oor di nelaw ya ngay nelaw muy jaamu yàlla mu ni képp koo xam ni yaa ngi oor ba pare noppi bañ a wax ay wax yu wóor sëntu nee na dafa mel ni yaa ngi tasbiix yaa ngi sàbbal yàlla nee na képp koo xam ni yaa ngi oor ba pare di jëf lu baax dafa mel ni yow ñu ngi lay fulandi say mbir mu ni képp koo xam ni danga oor ñaan yàlla du la gàntal ci jaar yàlla nangu moo tax ñu dugg soo ooree bay dox nga ñaan sa soxna ko sunna la mu ni képp koo xam ni yaa ngi oor yàlla dina la jéggal say bàkkaar mu waxaat ci beneen xadis ni képp koo xamante ni nii taxawal nga di jaamu yàlla ci guddi yi nga xam ni mooy guddi weeru koor rawatina fan yi mujj yi am na ñu ciy wax i'tikaaf mooy nga dëkk ci biir jàkka ji wala ci biir jumaa ji doo génn fukki fan weeru koor bi yëpp ba ñu ni tey la julli nga sangu génn dem julli ji loolu nag i'tikaaf nag fi mu toll nii ko mën bari ndax sax ci jàkka ji loolu day fekk sa dépense bi mu am waaye ala kulli xaal naafila guddi yi ñuy def yàlla tagg na naafilakat guddi yi tagg na leen ci alquran tagg bu xamante ni nii maqaama ba mu leen jox maqaama sant yàlla la leen jox te sant yàlla kenn xamul maqaamaam naka la toll kon soo mënu tahajjud nga xam ni time bi koy start boo demee tahajjud bala nga fay jógee day guddi yaa ngi war a fay liggéey yokkal sa naafila yi guddi yokk ko naafila yi nga daan naafila yokk ko mu remplacé tahajjud bi nga xam ni moom nga waroon a def àndal ak sa waa kër nga oo leen ngeen naafila yokk naafila yi ndax kat yaay Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yu mujj yi daf ci daan yokk lu baax li mu daan def naafila yeeg saraxa yeeg ñaan yeeg yëpp daf ko daan triple yokk ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy kon lépp lu waay doon def ci weeru koor bi bu baax yokkal lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla daf koo waxoon ni ko muy taxaw di naafila guddi moo tax daan na ko def ba tànk ni di neewi yaay Aïcha ni ko xanaa yow yàlla jéggal nga sa bàkkaar yi njëkk yi ak yu mujj yi mu ne ko xanaa ma ne waruma nekk ci jaam yi nga xamante ni dañuy sant yàlla maanaam naafila yu nga def sant yàlla la su fi sant yàlla ci xéewal yi nga xam ni moom nga ko defal kon mbokk yi xutba bi ci ñaar la taxaw xutba bi mu ngi taxaw ci dimbalante te yàlla tax ak yokk suñu lu baax li ñuy def ci weeru koor bi rawatina ci fan yu mujj yi
ak yokk suñuy naafila yal nañu yàlla defal dégg ak topp yal na mu nekk suñu njëkteelu weeru koor yal na yàlla jéggal ci mbooleem koo xam ne jiitu la ci des yal na leen yàlla xiir ci boppam sàmm leen te aar leen kenn ku nekk bi sa soxla profitoo ci weer bii nga ñaan ko yàlla defal la te nga gëm ni yàlla daf koy def yàlla dañ koy wóolu yàlla dañ koy wóolu nit ñu wóolu yàlla gëm na yàlla waaye wóolu yàlla da ngay gëm ni li nga defal boo ko ñaanee tàndarma yàlla mën na la may mburu yow nag tàndarma bi rek sa xel di nekk fekk mu la may gën li nga xam ne moom ko doon ñaan yàlla du mu nal kenn ku ko ñaan dina la may yàlla ñu yàlla may ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء وإنا وآخرنا وارزقنا